nuyu naa leen bu baax fan guddaan ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yéen a ko yàlla bol defal képp kuy dund ci Sénégal miin nga ko di dégg mais ku ko mënu woon gëm wala nga mën ko comprendre wala mënu woon xam lu muy firi tey président Macky Sall moo la ko firil ci mooy li olof naan géwal bu reppee cib xare lum jiiñ xeeb ko baat boo yàgg dégg la xëy na kenn ku ci ne ak définition bu mu koy jox mais tey ku mu doonoon ci ñi bëggoon xam baat bi dëgg-dëgg lu muy firi président Macky Sall ngay xool doxalinam acte yi muy pesé ci fi réew mi toll soo ko xam dëgg-dëgg li tax olof ni woon géwal bu reppee cib xare lu mu jiñ xeeb ko effectivement aussi ci ngay déggaale itam ni yedd yërëm a ko gën bi olof doon waxit am nga tey fi réew mi toll am nga fi lu la may nga mën ko xam mais nan la ñuy mën a nekkee ci jamono boo xam ni tey boo toogee ci débat yi ci plateau yi da nga yëg ni Sénégalais yëpp ñi ngi wax ni tey fi ñu toll mooy dañoo war a wax ci seet nu ñuy def pour jàmm amaat kon ñàkkoon nañ jàmm nga di yëg ni it ay médiation mi nga am kilifa yi ci partie civile yi ci ñi nga xam ni yaakaar nañ ni seen kàddu mi ngi jëriñ moo xam ñi nga xam ni sénégalais yi ñoo yaakaar ni ñoom mën nañ ci dox ak ñi nga xam ni ñoom en personne yaakaar nañ ni am nañ ci part de responsabilité mais yàlla jox leen cër boo xam ni war nañ ci mën a dox ñëpp ñi ngi jug di dox jàmm mais ci jamono bi ñuy dox jàmm ki nga xam ni moom moo war a indi jàmm ji moom mi ngi dox ay di wax ay di gën a avancer pour ay am loolu mooy catastrophe bi président Macky Sall moom moo jote ak askan wi président Macky Sall moo jote ak Pastef moo jote ak président Ousmane Sonko ci même moment sax bi nga xamante ni yaa ngi dégg ñu ne dem na Touba ci xalif général des Mourides moment bi nga xam ne yaa ngi ciy dégg ñuy wax ni kilifa yi ñi ngi jéem a def ay déplacement pour ñëw dox ci jàmmi réew mi au même moment ci ngay gisee ak di dégg yoo xamante ni nii day dàkk jàmm jooju déjà bi ci mujj rek mooy signal Walfadjri waaye léegi nan la ñuy bëgg a indee jàmm nan la ñuy bëgg a doxee jàmm nan la ñuy bëgg a waxee ni ginnaaw ay jàmm au moment même bi nga xam ni ñi nga xam ni ñi ngi koy yaakaar ak di ko jéem a dox ak ñi nga xam ni ñi ngi koy yaakaar ci nit ak di leen ko jéem a doxloo nga mën a xëy couper signalu Walfadjri sans aucune validité amul dara lu ci légal amul benn explication bu ci leer ba pare mën ko tëj 30 jours toog di xoole au même moment bi ñuy dox jàmm loolu nan la mën a nekkee léegi kon est-ce que doxati jàmm jar na ko ndax li ñu gëmoon ba tey moom la ñu gëm ñoom bi ñuy attaqué seen askan bi ñuy janoo ak seen askan bi ñuy xeex ak seen askan la ñu gëmoon ba tey moom lañ des di gëm moo waral médiation yi bëri na mais lijjanti wuñ faale wuñ au même moment nga mën a toog di gis arrestation yi muy continuer ba tey mi ngi wéy Cheikh Bara Ndiaye koo xam ni yow mi nga xam ni même bu fekkee xëy na ñoru leen yéen soxalu leen yéen daaw leen ko suivre yéen te malheureusement sax yéen ni ko sénégalais yi di bàyyi xel di ko déglu di ko bége ak di ko topp ngir taxawaay bi mu amee ci joxe xalaatam ci it ngay déglu xalaatam xam ne vraiment kii li ko tax a jug dëgg mooy li tax a jug mbooleem ku bëgg réewam mbooleem ku bëgg réewam mais nga mën ko jël aussi boole ko ci arrestation yi ba pare arrestation illégale li gën a garaaw mooy réew mi ñëpp a ngi kaas de wax ne léegi nit ñi gars yi nit ñi arrêté nit ñi dafa sax tegul ci yoon parce que da ngay bëgg arrêté nit doo ko jox convocation doo ko
jox benn notification boo xamante ni nii day wane ni da nga ko woo wala da nga ko soxla ngir mu ñëw wuy ji yoon mais agression léegi ngay gis mooy da ngay xëy rek dal ci kawam agressé ko malmené ko tësi ci kawam dugal ci sa oto yóbbu yàq ay alalam jaay ko doole jéem ko toroxal et cetera jëre yóbbu te amul kuñ ci muccal nag tey kilifa yi waajur yi ñëpp ñi ngi dem ci cellules yi ñi ngi dem ci kaso yi ñi ngi dem ci police yi ñi ngi dem ci gendarmerie yi di wër seeni njaboot mais da nga fay dem da ngay gis ni sax yuuxu ak gëdd gi nga miinoon ci ñoom même yow mi ñëw au sérieux di wër di seet sa njaboot boo xam ne gisoo ko yow tey loolu nga fay gën a fekk tey ñu di la wan ni c'est-à-dire faale wuñ la lijjanti wuñ la c'est-à-dire yow ki ngay wër lijjanti wuñ ko faale wuñ ko yëguñu ni sax am na ko réer la ba di ko wër nii doo gis ko wax ak yow ci respect doo gis ko wax ak yow comme homme de tenue boo xam ne dañ ko former dañ ko tàggat comme benn inspecteur boo xam ne dafa jël responsabilité comme koo xam ne dafa bëgg a wane ni réew mi institution yi nga xam ne moom la ñuy tiitaroo ñoom di ko wax vraiment institution yooyu ñoo tabax ay nit ñu mel nii ñoo tàggat ay nit ñu mel nii ñoo former ay nit ñu mel nii ba waral bu jamono tollee fii lu mu xat-xat boo dikkee di wax ak ñoom da nga yëg ni ñii dañ leen a waajal dañ leen a tàggat dañ leen a éduquer dañoo am ay formation yu professionnel non mais da ngay ñëw di mel ni kuy wax ak benn waajoo fekk ci maquette bi te yow yaa ngi dox farata mooy sa doom joo gisul sa jarbaat boo gisul ñëw di ko wër te fi nga xam ne tey fa nga war a dem pour wër ko foofu tey soo fa demee boo sàgganee tuuti xeex wala xulool moom nga fay def même bu fekkee da ngay def sa maintien de l'ordre da ngay taxaw nii di gis ni ñi nga xam ni ñoo ko war a def xamuñu fu ñuy taxaw xamuñu lu ñuy def respecté wuñ doomu aadama respecté wuñ àq ak yelleef ba pare cuune gu mat sëkk moom ngay gis yow ki nga xam ne dafa jóge ci liggéeyam di ñibbi mënoo ko xàmmi ak ki nga xam ne day def manifestation ki nga xamante ni nii moom bi manifestation yi di am malgré mi nga am mais fekk na ko mu am soxla bu jàmp peut-être am na hôpital ku mu fa bàyyi doon ko doxal ay yitte peut-être am na lu jàmp lu muy dox moom lijjantiwul manifestation yi mais mi ngay doxi loola ngir loola kat am na ay lor yoo xam ne war na cee am kooka xàmmewu ko ak manifestation yi ñiy manifester xàmmewu leen ak ñooñu te burul dara sax même ko ci arrêté mais nga mën a gëstu ba pare yow yaa am machine yow yaa am possibilité buy tax nga sañ a wax ni taxawal mu taxaw woo ko mu dikk mais am nga aussi possibilité wu mën a def say recherche mën a def say investigation mën a def say bon lu la may nga mën a xam est-ce que kii effectivement dafa doon manifester wala da doon wàcc di liggéey dafa jóge ci liggéeyam di ñibbi wala et cetera non yooyu doo ko def te pourtant mooy sa liggéey mooy liñ la formé mooy liñ la tàggatee mais da ngay ñëw rek xës dal ci kawam jaay ko doole mer mi nga xam ni moom nga mer xeer yi ñu la dóor ba sa yaram tàng jër saxaar si nga dund fitna bi nga dund gëj goo gëj sa kër mer moomu yëpp nga dajale ko xëpp ko ci mboolem koo teg loxo sans pour autant lijjanti est-ce que ci manifestant yi la bokk wala bokku ci nga di ko gis nii muy am jugeeg moom ci 2019 mu am 15% ci élection yoo xam ne sénégalais yi ñoo ko voteel bëgg la wan la kii kat wax dëgg yàlla doy nañu même bu gañewul ñu ngi koy bàyyi xel même bu dee gañewul kii kat programme bi présenté vraiment dal na suñu xel même bu fekkee gañewul et cetera mu jël 3e même bu fekkee yow xawma lan moo tax war a tax nga mën a di ko xeeb mais tey bu yàlla dogalee nag nit nga di ko xeeb ba xëy roofalante ak moom xam nga tey bëri na tey ay xarit bëri na ay am di jàmm bëri na ñaar ñoo xam ni ñi ngi doon indi seen diggante tëkkuwante et cetera mais bu ñu laalee ba noppi ci la ñuy faf nekk ay xarit bu ñu laalee ba noppi ci la ñuy faf nekk ay àndandoo bu ñu laalee ba noppi kenn ku ci ne ci lay jox morom mi respect bëri na lu muy am waaye léegi tey président Macky Sall ginnaaw bi mu jógee ci xeebeel gi di wane ni moom du moroomu président Ousmane Sonko di wane ni daf ko xeeb di wane ni et cetera mais ñoom ñaar roofaloo nañ jamono yóbbu na leen ba ngeen roofaloo seen premier roofaloo mooy
donte am na ci diggante bi sax yeneen yoo mën a tudd waaye jëlal bi ci gën a fés muy 2021 mars 2021 parce que yow lañ pourtant li nga xeex ak moom waroo ci xeex ak moom ndax da nga waroon xeex ak moom ci politique parce que politique ci ngeen jotee yéen ñaar adversaire ngeen moom dafa waroon peser ay acte yow nga war ko jox répondre ci ay acte mais toujours politique mais da nga jël justice comme arme yi nga waroon xeex ak moom xeexewu ci ak moom question politique réponse politique lu mu doon yam ci politique mu teg xam-xam nga teg xam-xam mu weddi sa liggéey nga saxal sa liggéey et cetera loolu moo waroon am mais defoo ko lan nga def mooy roofaloog moom ci doole li nga xam ne moom lañ la dénk te loolu tax ko woon jóg moom nga ñëw installé pour janook moom pour jaay ko doole jël daaj ci kaso bi jàng yi tas comme ni nga defoon Khalifa Sall comme ni nga defoon Karim Wade bi nga ko jéemee def ci moom ngeen roofaloo mars 2021 lan nga yor yow génn nga ko lu mu yor moom génn na ko ngeen roofaloo mars 2021 fa nga mujj mooy ña doon ànd ak yow ba ne la doo moroomam ña doon ànd ak yow di la wax la tax nga xeeb ko et cetera ñooñu ñëpp dañoo mujj daw ñi dugg ci seen ronlal ñi commencé ut avion pour génn réew mi ñii commencé dem ca dëkk ya ñu yaakaar ne bu ñu fa demee mën nañu mucc yow ci sa bopp it nga mujj jaaxle ba daw wuuti wallu ca Touba xalif général des Mourides délégué Ndaw mu ñëw dox médiation Ousmane Sonko bàyyi nga bàyyi jàmmaam mais boo ci jógee nga war a mën a xam ne kii ma doon xeebkat wax dëgg yàlla bi ma ko roofee galgal xëcc ñëwul bi ma ko bëggee roof ku bi mu dalul maa ngi moom bi ñu jaxasoowee yëg naa ni kat li ma fokk ni woon moo am ak li am du doon benn boo ci jugee nga war ko mën a weg bopp nga war a mën a xam ne kii li nga foogee ni woon doo moroomam xale màgg na le premier nga joxe sa verdict tegoo ci 1 heure de temps partout waxuma partout au Dakar waxuma ici au Sénégal mais partout dans le monde commencé yëngatu fi ci gën a fës di réew mi Sénégal gi yépp commencé yëngatu ci doole ji nga ko doon xeebe yàlla wanaat la ni may naa ko doole ci ku ëpp ju ci diggante bi ngeen di roofaloo sax entre 2021 ak 2023 may naa ko fi doole ju ëpp ji ma ko fi mayoon ca ba ngeen di roofoo seen roofoo bu njëkk ba nga joxe verdict bi même pas 1 heure de temps Sénégal yëpp ni la Macky d'accorduñu Sénégal yëpp ni la nañu nekkee woon ci ginnaawam ci mars 2021 noonu la ñuy nekkaatee tey ci ginnaawam ci juin 2023 ba tey muy wane ni yàlla mi ngi lay wan ni kii nga doon xeebkat mënatoo ko xeeb te waratoo ko xeeb ndax li nga am yow te dañ la ko jox askan bee la ko jox nga sukkandiku ci pour xeeb ko pour noot ko pour jaay ko doole man yàlla joxaat naa ko leneen loo xam ni moo ëpp doole loolu te mooy askan wi ba doo ko noot doo ko jaay doole mais da nga nangu dogal yàlla waaye léegi kon roofoo ngeen ñaari yoon nag soo ko roofoog nit jaxasoog moom ñaari yoon boo ko roofoog koo xam ne da nga ko xeeb jaxasoog moom ñaari yoon boo ko roofoog koo xam ne da nga ni kii doo moroomam jaxasoog moom te benn bu ci nekk bi nga ci jugee yow yaa jël defet boo ci jugee da bu fekkee nekk nga nit tuuti bu fekkee amoo xolu kiñaan bu fekkee amoo xolu soxor bu fekkee doon nga koo xam ne xam nga tuuti àdduna mais kooku da nga koy nangul nag li ko yàlla defal te bàyyi ko nag te may ko jàmm. télé yépp problème bi ñu am tey mooy seen plateau yi mënatuñu am ko teewal APR nanguñ ñëw mënatuñu am ko teewal gouvernement bi mënatuñu am ko teewal président Macky Sall plateau yi déjà boo ko dee xool da ngay gis ni ñoom pour ñu am invité boo xam ni day équilibrer débat bi ngir bu ñu woowee fii kat ci kujje gi kenn war nañu woo ci pouvoir bi kenn am ci kujje gi ku ñëw toog teewal fa kujje ji loolu du problème ku teewal Pastef ku teewal Yewwi Askan Wi ku teewal et cetera foofu moom du problème débat yëpp amuñu problème boobu mais am ku teewal nag APR wala ku teewal Benno Bokk Yaakaar wala ku teewal gouvernement président Macky Sall problème la ñoom ñëpp tey moo nekk seen problème la muy wane mooy wax dëgg yàlla bëgg a dikk nag toog janoog ay mag di wax te li nga wax lépp ñëpp xam ni ay fen la janoog ay mag di kàcc janoog ay mag di def yu mel noonu
li ñuy ñàkk jom am na ci ñoom loo xam ne nag mënuñu ko waaye terewul nag am na ba tey ñoo xam ne ñoom seen ñàkk jom àgg na ci bëgg a ñëw ci débat toog di fen nii ci kanamu sénégalais yi di kàcc ci kanamu sénégalais yi nga mën a tudd narfeq fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yàlla ñu ko yàlla booy defal ba beneen yoon incha allah.